أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون يسر لي الحسير واليسير ورد لي صحابة يا خديرا يسر لهم به الذي تعسر فكل ما يسرته تيسر وسكل بي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام كل حين على الذي كل نبي ختم وأم كل مرسل من ذي نعم سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل barke borom Touba barke borom Touba jërëjëfati borom Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridine mbokk jullit mbokk taalibe yi ñuy topp ci suñu site bi di Sekhawgui TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér naka noonu la ñuy ñaanale sëriñ Modou Mbenda Fall te xalifa Cheikh Ibrahima Fall moom it suñu borom yàggal ko fi ba niñ yéenee liggéeyal seen ñaari maam yi ñu defe ko niñ ko bëggee. ñoo ngi ziar bu baax mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci jotaay bi di Serigne Touba ak xasida yi nga xam ne bëgg nañ ci ko baaxoo saabu waxtu yu jotatee ci alxamis rek ñu jëm koo jaayante ngir jëmmi borom Touba ci di ziare ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp ñëpp te di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di sant bu baax ku tedd ki Cheikh Ahmadoul Khadim borom Touba. di ñaan lépp loo xamante ne ñaan na ko ci xasida yi ak lépp loo xamante ni wax na ko ci yàlla na mbóot mi ak xéewali wàcc suñu kaw ci barkeem naka noonu xam naa dañuy jël tuuti rek ci li nga xamante ne mooy sëriñ bi ak mbindam yi nga xamante ne moom la bind bàyyil ñu ko fi te lépp lu mat a wax wala lépp lu mat a def wala lépp loo xamante ne fépp foo xamee jaar na fa sëriñ bi bind na ko ci biir xasida yi ndax loolu moo tax sax mu ne karaamati xattu yaddi ndax mbooleem li mu def bëri na rëy na waaye lenn rek la ci wax ne mooy ay karaama muy xattu yaddi gi mu doon nga xam ne mbindum loxo mi mu bind sëriñ bi moom la wax ne mooy samay karaama te wax na ne karaamati xattu yaddi wali jazab a'zamahu rabbi bi xattin fan jazab nee na samay karaama de mooy sama mbindum loxo waaye mbind mi nag day ñoddi suñu borom màggal na ko suñu borom màggal moo màggal nag day ñoddi fan jasab nag bu ko Sëñ Tuubaa waxee fan jasab nag mooy li nga xamante ni da lay ñoddi te ëpp la doole moo wala mbind mi képp ku mu làngul rek maanaam doole ji mënuñu koo xam ndax moom mi borom rek moo ko xamal boppam moo tax mu mën koo waxee noonu beneen bi ci topp mooy lépp loo xam ne moom la ñuy sàkku ci diine ak ci lislaam ak yàlla Sëñ Tuubaa def na ko ci xasida yi ndax àgg ci yàlla rek képp koo gis moom la bëgg te sëriñ bi wax na ne sama xasida yi day àggale ne ci yàlla ci loolu muy dugg xalwa wax na tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan ila xalwatin wallahu abqa kama ana kon dafay mel ni xasida yi moom mën na àggale nit ci yàlla ci loolu muy dugg ay xalwa moom jëmmi sëriñ bi nag bi mu fiy ñëw ndimbalul doomu aadama yi moo tax mu ñëw fi te moom ci jëmmam day am na leneen lu mu doonoon avant muy doon jaamu bu yàlla ndax waxal na boppam ne day yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo sàkku ci yàlla man ma doon ab liggéeykatam ba pare doon jaamu bu yàlla kon Sëñ Tuubaa am na leneen lu mu doonoon avant muy doon jaamu bu yàlla ndax moo waxal boppam ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi kon kaw nii xadimuhu gi moo lay tegtal ni kon Sëñ Tuubaa am na leen lu mu doonoon avant muy doon liggéeykatu yonente bi ak du doon jaamu bi yàlla loolu nag moo jur mu ne xaaba maqaami an siwal baaxil karim wa innani abdun xadimun la yarim loolu moo jur mu waxal boppam ne sama maqaama ku dul suñu borom mi ñu sàkk xamoo ko ndax bu fekkonte ne lu ñuy xam rek kon yonente bi sala wala ñenn ñi ci des ñëpp danañ ko xam waaye moom maqaamam nee na ku dul suñu borom xamoo ko loolu nag moo ko bindal boppam te leer na ñi
kon am na leneen lu mu doonoon avant muy doon jaamu yàlla te sëriñ bi ci njàmbaaram ak pësséefam ak dogoom ñu war ko cee roy ak yitteem àgg na ba ci bi mu doonee jaamu yàlla jaamu na yàlla ba suñ borom joxaat ko ak njëgam mu doon gor suñ borom goreel ko sëriñ bi wax ne xaddin sarafat xaaji ila fatixi ratxi wa inni loo abdun wali jaalibil xetqi kon xetqi googu moo lay war a ne kon liggéeyal na suñ borom jaamu yàlla ba suñ borom goreel ko ca la amet ci jaamu googu mu jaamu yàlla ak pësséefam ak yitteem ci la demee ba lépp lu ko neex moo neex suñ borom mu wax ne surtout la si saa al ilahu wal ilah yasa ma sixtu bi laa duri wala ci pësséefam ak yitteem ak sëñ bi ak dogoom ci la dem sax ba am loo xamante ni nee na su ma dee jëf nee na suñ borom du ko laaj lan moo tax nga ko jëf ak lu ku la ko jëfloo nga xam ne ñun suñ borom daa wax ci alxuraan ne laa yusalu xammaa yafalu wa hum yusaluun nee na suñ borom de kenn du ko laaj li muy def te yéen li ngeen di def dañ leen koy laaj sëñ Tuubaa nag daal di wax ne akramtani ikraama man laa yusalu an fihlihi bi nihma rabbi mawelu kon moom borom Tuubaa ci ak pësséefam ak dogoom ci la demee ba amee loolu ci suñ borom beneen bi ci topp mooy moom day ci ak pësséefam ak dogoom ginnaaw bu mu doonee jaamu yàlla te avant mu koy doon kenn xamutoon lu mu doonoon ndax wax na ne ajabni rahmaanu xablal xalqi sab'ina alfu sanatan bil xaqi Sëñ Tuubaa nee na jaamu na yàlla juróom-ñaar fukki junni at laataa ñuy bind aadama mu njëkk ma waxuma la ak mu mujj mi sab'ina alfu sanatin la wax nag juróom-ñaar fukki junni at avant ñuy bind kenn kon am na leneen lu mu doonoon moom avant muy doon jaamu yàlla kon ndax jaamu yàlla gi ak liggéeykatu yonent bi loolu yonent bi moo ko sàkku ci yàlla loolu sëriñ bi moo ko bindal boppam kon moo tax nag suñ borom nag dajale njariñul mbindeef yi ak njariñul àdduna teg ko ci loxoy borom Tuubaa mu wax ne nafaxan yi wabiya yan faxul wara kon nee na suñ borom jariñ na ma te ci man la mbindeef yi jariñoo kon moom borom Tuubaa day tekki ne rek njariñul àdduna ak lu àllaaxira mi ngi ci moom te lépp loo xam moom nañu sàkku ci diine di ko sàkku ci lislaam di ko sàkku ci dëkkam bi fépp fu ñu koy mën di sàkkoo Sëñ Tuubaa defal nañu ko ci biir xasida yi ndax li ci gën a rëy rek mooy tawxiid ndax boroom xam-xam yëpp maase nañ ci ne tawxiid mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiid rabbuna ala ittifaaqi waaye nag sëriñ bi nag bi mu way xasida la xat jaaxum dafa wax ne bi mu waxee ne nabiyuna al mustafa xayru wa aqsamtu billahi la njëkk a wax inni li nabi abadan xirlun wa xibbun wa ma abaahu yaabaahu daal di waxaat ne nabiyuna al mustafa xayru wara xarali fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu dafa ne maa ngi giñ ci yàlla ne man day ab xarit laa ab soppe laa ci yonent bi loolu tax na sax man lu ma bañ moom la yonent bi bañ daal di wax ne yonent bi yàlla boobu de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama xemmem teef la te moom mooy ngën gi mbindéef daal di wax ne loolu tax na ba de man lu ma bañ moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ waaye lu yonent bi bañit Sëñ Tuubaa moom la bañ waaye nag bi mu ci lam ca teg nag moo lay wane ne kon xasida yi kon mooy li gën ndax boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ñu ne tawxiid mooy xam-xam bi gën ci xam-xam bi Sëriñ Tuubaa nag dafa wax ne tara xasaida tawxiid yi li maalikina daal di wax ne sawaaxidal xaqi man xaatal li man baaxu dafa wax ne nag na nga xool sama xasida yi nga xamante ne tawxiid la wéetal yàlla la daal di wax ne nag xasaayit seede waa kon dëgg la te xasaayit day bañ puukare kon Sëñ Tuubaa moom léppam leer na te léppam mat na beneen bi ci topp nag mooy li nga xamante ne ginnaaw bi mu liggéeylee bi mu ñëwee fii doon jaamu bi yàlla liggéey fi loolu ci pëseefam ak yitteem mu am ko ba pare ci la nag daal di wëlbatiku nag tisaare ko nag ci mbooleem ñi nga xamante ne ñoo ko topp daal di wax ne ndax li gën a jafe ci àdduna mooy ak njub moo gën a jafe ndax fastaqim kama umirta yonent bi rek moo ci àggoon jubal comme ni ma la ko digalee yoonu ku sallallahu alayhi wa sallam sar moo àggoon ci jub ni ko suñu borom digalee waaye nag Sëñ Tuubaa nag ñaanal nañu ak njub suñu diggante ak suñu borom wax ne képp koo xamante ni bëgg nga ma wala nga jéng nga jëm ci man dafa wax suñu borom ne ko na nga ko wërsëgale ak njub ak alal
dafa wax ne fa kullu man ahabbani aw maala ilayya farsuqu hudan aw maala. bu ko defee xam naa ne dañuy laal ci li nga xamante ne moo xew ci jamono ji léegi rek mooy ñi nga xamante ne dañoo nekk ci ginnaaw sëriñ bi di wax te sëriñ bi moom léppam leer na léppam mat na ndax benn rek tegtal na ci mooy moom ko tedd ki wax na ne bu fekkente ne dama doon jihaat moom ci xam-xam ak ragal yàlla ci la doon jihaate inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa kon dafay mel ne moom Sëñ Tuubaa ci xam-xam ak ragal yàlla la doon jihaate waaye nag dafa wax ne li ma doon liggéey mat na bu fekkoon lu may jaay la am naa ci bénéfice baa ngi sama biir poos daan waaye nag xaj yi ngay gis ñuy mbow sama ginnaaw sëriñ bi wax na ne duñ ma jublu mukk kullu nga xam ne kël bu baatu kël bu sax la jëfandikoo ci bayit bi dafa wax ne jihaadiyan taha wa tajri rabixu waliya laa yaxsidu kalbun naabixu sëñ bi wax na ne sama jihaad jeex na la ma ci animé ci sama bénéfice sëñ bi nee na mi ngi ma yor nee na nag xaj yi di mbow sama ginnaaw duñ ma jublu mukk ndax wallahi al asim Sëñ Tuubaa nu ko nit mën a ŋàññe ak lu nit mën a wax ci moom loolu ak xaje dong la waaye sëriñ bi li mu def ci lislaam li mu bind ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu dee moom ñeneen yonente bi moom lañ yaakaar li mu bind ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu ñi gënoon a jege yonente bi kenn bind ci lu toll noonu sëriñ bi buntoon dara war nañ ko wormaal ngir li mu wax ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax ci ak mujjam nag bi muy taalif am na xasida yu mujj yi bi mu ciy taalif wax ne julli ci yonente bi nga xam ne ni mu màgge ak ni mu tedde ndax yàlla da koy def ak malaaka yi lenn rek la yàlla di defandoog doomu aadama muy julli ci yonente bi moom la wax ne inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kon loolu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu màgg la Sëñ Tuubaa loolu ni mu ko defee musta am ku ko defee noonu ndax ku ne xam ne ne Nuuru Daarayni sax bi mu ci ñaan dalaa'ilul xayraat dafa bokkoon ci téere yi nga xamante ne moom la mag ñi daan jëfandikoo ngir ay salaatu ala nabi moo ci nekkoon ñu ko daan jëfandikoo ndax sëñ bi muy demee ba egsi ci ñaan ci Nuuru Daarayni bi mu demee ba egsi ci am na ñaan goo xam bi mu demee ba egsi si xelam dem ci dalaa'ilul xayraat dafa wax ne salli salaatan tajmaul xayraati muxjilatan dalaa'ilal xayraati sëñ bi dafa wax ne na nga dana yàlla na nga julli ci yonente bi julli goo xamante ni day dajale mboolem yiw yoo xamante ne moo nekk dalaa'ilul xayraat ba pare gàcceel ko ku ne xam ne salaatu ala nabi Sëñ Tuubaa Nuuru Daarayni dafa gàcceel salaatu ala nabi yi mboolem ku mas a def yaakaar naa indi na ko sax ci maraaxib comme bayit bu mel noonu dalaa'ilul xayraat indi na ko sax ci maraaxib nga xam ne xasiday salaatu ala nabi yu ci bëri dalaa'ilul xayraat sëñ bi da ko ci indi ngir ab téere la woon bu ñu jàppoon ngir salaatu ala nabi waaye xoolal yu julli ci yonent bi ni mu màggee sëriñ bi ni muy jullee ci yonent bi moo lay xamal ne nit ki xel lu nuur sam lu la yàlla nërta may du ko def sam xel ndax sëñ bi dafa wax ne salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man xaadali namaa dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax yàlla jàkkaarloog yàlla na ko na nga julli ci yonent bi julli goo xamante ne day yéeg ba asamaan fees dell asamaan wàcc ba ci suuf fees dell suuf waaye nag maa xasalaam yi yartaqi lil xarsi wa yamla'ul kursi yaa sel farsi daal di wax yonent bi daal di wax suñu borom ne ko na nga sëlmal ci yonent bi sëlmal goo xamante ni day yéeg ba aras feesal dell kursi yu loolu bu ko suñu borom nërtoona may du ko def ci xelam sax ba ko koy ñaanloo kon ñii nekk ci ginnaaw di wax dama leen a yërëm ngir ni ma leen yërëme mooy dama xam ne suñu borom moo tëj seenum xel ndax yii ñu fi nekk naan biddaalaak yëpp dafa doon loo xamante ni maanaam suñu borom subhaanahu wa taala moom moo màggal yonente bi te jëlee na ci xaddis bu wér yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne da daan woor ñu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam da daa woor alxamis daan woor altine buñ ko waxee lu tax ngay woor alxamis buñ ko la bi ko saxaaba yi laajee lu tax ngay woor alxamis danee alxamis de ci la suñu borom di dajalee jëfi jaam ñëpp di ko yóbbu ma bëgg koo woor ngir mu yóbbaaleel ma aw yiw daal di wax ne altine gi nag li tax ma koy woor mooy xal wulitu fii ci laa juddu kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam bis bu mu juddoo moom doon na ko màggal kon loolu munuñ cee def luy biddaa sa bu fekkonte ne yonent bi mosu koo def sax ñun bu ñëwee ci ginnaaw war nañ koo mën a màggal ngir yonent bi màggum màgg ndax at mi juddoo rek jigéen judduwu ci ay góor yi nee na ci juddu nga xam ne at mi mu feeñee moom sallallahu alayhi wa sallam jigéen judduwu ci ay góor yi neen ñoo ci juddu
kon loolu tegtal ne suñu borom màggal na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ak màggam moom leer na nañ ñi doomu aadama yi kon nañ fexe ba xam ne Sëriñ Tuubaa lépp a mat na ñun ñii di ay murid nag doon ay taalibe ñoo war a am positif te góorgóorlu te xam ne borom Tuubaa lim ñu wax ci àdduna rek ni mu leere rek war nañoo xam ne yowmal xiyaam noonu lay mel ndax benn rek foofu laay tëjee rek nga xam ne mën la bu fa séen bu ñu ko tegeen ci tabal ji sëriñ bi lim ci ñaan ak niñ ci tege bët rek war nañoo gëm ne bu ëllëgee noonu lay mel ndax li mu ñaan ci mën la fa séen ba mu koy ñaan menn mbaara ko tiim mu taxaw ñaan ci lim ci ñaan te lim ñaan noonu lañ ko gisee benn rek doy na ci moom lay jël muy wam noonu xalaa ahle bi maa in jaari facture ndox fépp la am ba mu des Touba waaye loolu nag sëñ bi moo ko ñaan ci mën la fa séen beneen bi ci topp mooy salle bu ñuy misigee wala stade bu ñuy fubale wala fu li la mën koo gis waaye doo ko gis Touba loolu mooy wal tax bi daariya anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri kon sëriñ bi lépp lu mu ñaan ci adduna rek ñoo ngi koy gis ci Matlaboul Fawzayni Touba ci kanam gi sëñ bi ñaan na ko sëñ bee ko ñaan te dana am te li mu bëgg ci dëkk bi dana ko am ndax waccal bii daariya kal madina moo tax barakatan wa kahbatal masuna Touba dina dem ba mel ne palais wala Touba dina dem ba réew mu benn réew dootu ko dàq ci adduna di ko waral mooy borom Touba moo ko fi ñaan suñu fekkee suñu wuute ndax suñu bilaat waxoon na suñ Touba boo mënee sa jaamu yàlla mën a jote ca Lawhul Mahfuus nga mën faa dem boo àggee lépp lu mu bind boo àggee da nga fekk ñu bind ko fa daal di wax ne lépp lu mu wax nga jëlee ci mag mu wér na moo ko wax boo guddee fan di nga ci teg sa bët kon maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ak gudd fan defal ñu gën a bëgg Serigne Touba gën a sax ci di ko liggéeyal suñu xol gën koo jurlu ñu gën a am yitte ci moom gën a am fulla gën a am fayda ci moom ndax borom Touba loolu rek la akuk dëgër bopp yàlla nañu suñu borom defal tawfeex ak taysir te defal ñu ak dëgër bopp ci moom ba dara du ñu mën a fabbi dara du ñu mën a yóbbu waxi kenn du ñu mën a détourné ndax Sëñ Touba moom kenn la ku ñuy gëm la ku ñuy liggéeyal la ku ñuy wóolu la ku ñuy ragal la ku ñuy yaakaar ñun nag ragal borom Touba ak wóolu ko ak yaakaar ko rek moo waral sax ñu taxaw fii di wax kon ñoo ngi tuub baax ci kàddu yi di ziar baax mboolem ku ñu doon topp ci Sekhawgui TV di leen jox dig jage ci beneen émission incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah barke borom Touba